salaamaaleykum waa monde entier rawatina waa Sénégal mooy nuyu téléspectateur de la Chinu TV di leen dalal ci seen deuxième numéro Ndeye Niang ak te nag ñu ñëw Golf Sud daal di dalal Weyli Wayobe doomi géwël pire xale bi nga xam ne nag mooy rukku banlieue Ndakaaru ba mu mokkuru mbax ñu koy wax Baye Mbacke sama yaay nag daan na ma wax autorail bu jubee kaar ñëpp dañuy xam ne danaan pimp kon Baye Mbacke Bakare Ramare le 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 Bakare Ramare aram lo kumbaja Serigne Baba ñang balo Bujai fama ya ramla jawa nala Bujai fama ya bujai fama wa nala Yesu ko gam di gam la waaw Bakare garab mare arab lo kumaja tay malay wan baba ya day lo Serigne Babacar ku ci melni Khalifa da ko wala ku ci melni Pako da ko day la Isuko gam di gam la neno Isuko gam di gam la neno Mam dabak dadanya nal bayana Didali Dadan ñaan bay ñaanal Jalage gigi Itu ko gam di gam la neeno waaw gu njaay faama Jai fama ya aram do baca wena wena Jopati sampai na wala sampai na wala sampai nare ya lala wow Bujai fama ya aram lo kumbaja wena Serigne Baba Jimala Baba ni muladai na wainala Khalifa mamla wala Khalifa muladai na wainala Allah dipakai mamla wala Allah dipakai muladai na wainala
ko xam di xam leneen deesu ko xam di xam leneen ma way naa la man maa ngi ñaan sunu jiiti jël ndam man maa ngi ñaan sunu jiiti gañ a ndam li lii dafa neex lool tey jii ñu jàkkaarloo man di waxtaan sunu jiiti jël sunu jiiti mag la ngojaay dafa njaay yëf yi ala daw mel na de. lii loolu. waa tey daal wane na ne kër géwël biir lañu ñëw tey daal géwël bi dafa seet si géwël bi. ndeysaan Baye Mbacke ku dégg voix bi neex gi mu neex xam ne kenn dootul laajte nag yow loo doon. ndeysaan ndax nag nit bu dee jaay daqaat sax daf kaa war a saf saap. wér na waaye waa kan mooy Baye Mbacke. waaw Baye Mbacke boo ko déggee mooy ki nga xamante ni mooy benn jeune talent. buy doog a door mënagul amagul. di doog a débuté rek doon l'avenir de la banlieue. fas yéene nag nekk ci liggéeyam di bay waaram yëg ko bëgg liggéey bi gëm ko te xam ne tey jii nii moom war a yeggale fi nga jëm. moo la war a yeggale fi nga jëm. waaw am na solo comme li ma waxoon début bi rek tey dañoo ñëw Golf Sud ñëw à la découverte d'un artiste xale bi nga xam ne tubaarkàlla macha allah ma laal bant voix bi neex na lool muy doomi géwël pire Baye Mbacke. way danga ko doon wala way da nga am gis kenn ku la inspiré ku ci mel ni Youssou Ndour wala sunu papa Thione Ballago Seck mu la inspiré wala da nga doon way Baye Mbacke. waaw way moom dama ko donn ndax way donn ko paasewul sa papa daan way daan ànd ak Alaaji Badara Mbay Kaba daan way ñoom ñaa daan way panaal di wayal lébu yi lébu ndakaaru jël jóob yi ñoo leen daan wayal. yow da ngaa doon way. waaw te nag boo xoolee tey suñu kër géwél gu mag la. dëgg la boobu ba léegi ñu ngi dàq xale yi ñu ngi taxaw mais nag mënul ñàkk kër ngéwél a mel noonu. dëgg la waaye nag sama papa moom daan naan la woon ñëpp ko xam. moo daan ànd ak Alaaji Badara Mbay Kaba di wayal lébu yi seen panaal yi. waaw yaa ngeen may sa Fatim Jome moom jaam ñu ñuul ñeeg jaam ñu xees ñi. tubaarkàlla. waaw noonu la demee. waaw da nga ne sa papa moo daan wayal lébu yi. ba tey kan mooy sa papa. sama papa mooy Seck Ndaanaan. ku ko déggutit xam nga ko boo duggee Dakar foo ko laaj ñu wan na ko. boo demee ba biir Dakar Sàndu Kursu. boo ko laajee fii mi dinañ la ko wax. boo ko laajtee fii ma dëkk nii dinañ la wax moom mooy kan. waaw parce que bëggoon na li muy def silvissé na ci xam ko jox ko gëddaam. dëgg la waaw kon nag tey su ma ñëwee jël relève bi dama ko war a yëpp te xam ni li mu yoroon laa yor. waruma koo fooyee. yow Baye Mbacke tubaarkàlla baat bi ni mu neexee macha allah te dégg naa nag yaa ngi toj banlieue Ndakaaru. waaw loolu am na. Baye Mbacke kañ la dugg ci musique. waaw ñun bi ñu duggee ci musique moom yàggul. yàgg na yàggul parce que nag dañ cee nekkoon demaat dem nag def voyage toog Maroc yàlla inspiré ñu. loolu dinaa ci ñëw. waaw ci voyage yu Maroc boobu. waaw musique bi moom biñ ci duggee yàggul. yàggul moom noonu parce que buñ ciy def ay 4 ans ci lay yem 4 ans 5 ans ci lay yem. 4 ans 5 ans. waaw ci lay yem. waaw comme li nga wax léegi nii da nga ne musique bi ba nga ko commencé ba ci yàgg da nga demoon Maroc. man sax gëstu naa ci say mbir dégg naa Baye Mbacke ba mu commencé musique bi lu yàgg dafa dawoon dem immigré ji. loolu waaw ndax nag xale yu mën a way ñoo fi ne surtout banlieue bii nga dëkk muy ñoom Sidi Diop ñoom Thiat Seck ñooñu moom xam naa nag est-ce que fu ñu taxaw di nga fa feeñ.
moo tax moo looloo taxoon nga daw dem immigré wala da nga amul woon place ci way wi. non place ci way bi moom am nañ ko ndax boo déggee way wi ak talent bi mi ngi fi. parce que moom musique dañ ni kenn du daw parce que loolu boo gisee ñu def ko danoo demoon rek immigré ji xool tamit nan la ñuy jaar ak ban yoon jéem a sàkku xam-xam te boo génnee immigré ji di nga ci am xam-xam boo xamante ni tey jii mën na laa yee te jëlee naa fa xam-xam boo xamante ni tey moo tax ma mën a gérer lépp ndax musique yombul mënoo gérer lépp. sàkku xam-xam si naka. ci lépp parce que di nga am idée doo juum ci dara. mais yow fa nga demoon est-ce que di nga fa am benn xam-xam bi ñëpp xam nañ ko. wala bëggoo ma wax tur bi. kay parce que tamit dañ fa daan musique parce que yàlla dimbali woon képp kuy tëgg foofu xew ñoo koy joué. Pongo lañ débuté woon di nuyuwaale géewal sama xarit dëkku naar la de. dëkku naar la mais dañ fa imposer li ñu yor te nit ki tamit boo demee dëkku jàmbur imposer ko fa boo ñëwee fii sa réew kon nan la war a mel. dafa war a neex. waaw kon noonu la demee nag maag buur géewal sama xarit bi di ko lancé waale message moom tamit moom moo ma ñemee loolu bari. kon yow da ngaa dem ca dëkku naaree daal fay. imposer sa bopp yaa kana fa nekkoon yor seen orchestre daan def lan. waaw bi ñu fay doog a débuté maag buur géewal ñoo fa nekkoon kuñ naan buur géewal ba tey mi ngi doxal. xëy na ba imposer leen orchestre bi sax ñu nangu ko di mariage ci mbedd loolu kan moo ko sañ. waaw ñun ñoo ko fa def. teg di waaw am na solo mais Baye Mbacké keroog dañ la am benn rajo bu ñu la invité ma doon la déglu. ma dégg nag parce que nit da ngay gëm sa bopp nag. daal di imposer sa bopp wane ne man maa ngi nii. mais dama la déglu ci benn rajo nga ne fii Wally Seck moo fi teg tànk. pourquoi yow nga ne yow yaa fi teg tànk. mais tey jii boo gisee ma ni Wally Seck moo fi teg tànk wala man maa fi teg tànk parce que Wally Seck suñu mag la dafa ñëw defar affaire yi ba mu nice moo ñu yokk fit ndax boo gisee ñuy solo nii ci moom lañ ko jëlee mode bii nii ñu def nii moom la moo ñu silviseloo dafa ñëw indiwaat beneen mode boo xamante ni gars yi xamuñu ko parce que musique dafa laaj nga nekk nit. donc yow Wally ngay roy. Wally dama koy roy ci lu bëri ci lépp sax laay wax. pourquoi tuddee woo sa bopp Wally de. déedéet Baye Mbacké laay ñëw indi teg parce que Wally moom mi ngi ci waaram di bay. Wally mu ngi ci waaram di bay. yow nga ne mais damay sàcc ci moom modèle parce que moo ma jiitu ku la jiitu mën ngaa sàcc ci moom lu ne. yow xalaatoo un jour nga dem ba daal di jiitu Wally Seck. war na mën a nekk mais tamit lépp loo gis rek par étape la mais moom tey jii nii moo ñu jiitu wan ñu yoon bi dañu teg loxo. kon instant bi Wally moo leen jiitu. fuuf waaye yaa ngi rêvé un jour nga xëy daal di roppi Wally Seck. non roppi du ci am parce que yàllaay dogal. mais Baye Mbacké artiste da ngay gëm sa bopp. waa kenn wérantewul loolu mais sunu mag la bëgg ñu yëg ñu duñu jàppale ci lépp. sunu mag la ba ci looloo war a mën a taxaw nga ne bés dina ñëw ma taxaw ne maa dàq way Wally Seck. waaw nit ku ne ndax nag benn jour doguma la maa ngi déglu maam góor Diazaka yàgg na lool. mu ne mu taxaw mu ne Sénégal njaay ba mu daj man maa ci dàq way. donc pourquoi yow gëmoo sa bopp nga ne Wally Seck moo fi nekk en tant que artiste. non en tant que artiste mais dari sunu mag ñu jiital ko wala déggoo li ma la wax. dégg naa la te man lu bëri daf may jàppale. te moom tamit dañuy inspiré. parce que li muy woy nit ñi bëgg nañ ko wax dëgg fa yàlla. boo xoolee jamono ji li muy rëy doo doxee 2 pas da ngay dégg morceau Wally muy daw kon nag référence la ñoom dañoo amoon référence. kon ñun dañoo war a am référence ba génn. donc Wally instant bi mooy seen référence. mooy suñu référence. ana Papa Youssou Ndour. ñëpp a ngi fi Papa Youssou tamit référence la kooku mooy référence ñëpp kooku doo ko tudd sax si. moo jiitu Wally Top. yàgg na. parce que Papa Youssou moo jiitu Wally Top moo ñu wan yoon bi. Papa Youssou moo jiitu Wally Top. déggoo li ma la wax de moo ñu wan yoon bi. am na solo waa comme danga ne Wally Seck instant bi moo fi nekk ci moom ngeen di roy mais Baye Mbacké sa digganteeg Sidi Diop nag xam naa ne maa ngi ciy dégg ay rumeur yu bëree bëri. ndax dégg naa Sidi Diop da lay siis biir Géejawaay Sidi Diop foo demee soirée am du la lijjanti sa digganteeg Sidi Diop. waaw man kooku boo may laaj ci moom sama wax du bëri ci moom. lu tax. ndax tey jii nii maa ngi moom tey jii nii sama gaañ la gaañam laa mais tey jii nii tey su ma demee sa soirée man yëgoo ma man damay pare ci say mbir man noonu laa mel. man artiste laa comme ñëpp su ma ñëwee rek maa war a xaalal ma yéeg ndax boo ñëwee ma lay xaalal nga yéeg. moom banlieue la nekk ñun banlieue lañ nekk. chaque jour li may wax rek di cité ci Thiat Seck man Thiat Seck laa am loo xamante ni dama koy wax mu neex ma ndax heure mu ñëwee seenam daf may jox ma way. Seck Sala Toubé ma Demba Yoro bëgg ma lool sama mag ji di ko ñaanal baat bi wér. amiin yal na yàlla wéral baat bi mais Sidi Diop lan ngeen war a mën a jote en tant que ay booy banlieue
ngeen war a def nii comme sunu papa yi nin ka daan defee nga xam ne ñoom dañ daan weccantoo ay kàddu comme sunu maam Njaga Mbay ni mu ko wayee woon artiste ndaanaan da daan jóge këram seeti ndaanaan ànd ak moom wan koy géeram waa lu tax loolu yéen booy banlieue yi parce que wax naa la léegi tudd naa Sidi Diop nga wëndeel ma ca Thiat Seck te waxuma la waxi Thiat Seck loo joteeg Sidi Diop non si xam nga lan moo tax ay détails man du ma bëri parce que danoo bokk fi ñu jëm. Sidi Diop baax na de te dégg naa ku yaatu la ci ay wayam. waaw ku yaatu la ci ay mayam mais mën na leen koo woon yéen mais mën nañu koo bañ a woon ñun artistes yi. kon da ngeen di sisante seen parce que liy raam ci ñag bi la jëm lu kenn ñi ma toog li raam moom ci ñag bi la jëm. te bu ca amee kër du ca gaaw a génn. mukk ci àdduna. dañ fay am kër kon Sidi da leen di siis. non loolu moom la. ay détails Sidi da leen di siis wala siisu leen. yooyu yëpp waxuma ko déggoo li ma la wax bu ñu siisee moom la barke Serigne Sall mais ñun suñu waar ñu ngi koy dawal te am nañ droit nag sañ sa ba jekk dem soirée bu ñu siisee ñu ñibbiwaat suñu kër. waaye li ñuy wax ndax dëgg la da nga mës a dem soirée waa Sidi Diop mu ne la doo waay. bëri na loolu moom fu ma taxaw dama koy wax loolu moom bëri na dem naa ba soirée maa ngi ànd ak Abu xam na li ma koy wax bu baax day jaay sob Abu Feres sob ma yéeg ba ci kaw scène bi videur bi fopp ma wàcc ma damaa oyof. nga yéeg ci kaw seeni Sidi Diop ñu yëkkati la fob la wàcce la. waaw loolu 5 la woon. 5. waaw am na boo xamante ni baara mundi la. ñu wàcce la. ñu wàcce ma baara mundi am na boo xam ne 5 la. Sidi Diop yaa ngi déglu fii tubaarkàlla mooy Chinu TV la chaîne de l'actualité tubaarkàlla télé banlieue bi yaa ngi déglu sa rakk ji Baye Mbacke lim lay wax li ma waxoon sànq rek ndaanaan yi dañ daan def nii yaatalante. yàgg nañu déglu nag sunu papa yi mosuñoo siisante ci dara xale bi sopp la loolu bëgg la loolu di sa rakk tubaarkàlla nekk ci banlieue bi di ci bay waaram nag te dégg naa mu ngi toj banlieue Ndakaaru bi képp ku xew la te woowoo Baye Mbacke mii nag sa xew du safe tubaarkàlla dama bëgg Sidi nag comme que man sama baat rek laa yor nga yaatalal xale bi foo leen mën ci fekk rek après mu daal di neex yéen ñëpp parce que waar bi ku ne mën naa bay sa waar te du jeex Baye Mbacke yow li nga fi way léegi nii mu neex trop lu tax dégguñu duñ la dégg ci nga def ay featuring ànd ak ay Thiat Seck mi nga wax léegi ne dafa baax wala Wally Ballago Seck. waaw loolu dina ñëw parce que nànk-nànk rek parce que dafa gum na ñaari single taxaw yëpp ñu ngi xaar clip yi pour def ko parce que nit ki moom dañ ni tepp gën yuréet da ngay def nànk-nànk nit mënoo xëy rek lépp sotti bu lépp sottee rek tiital sa bopp te xam ne du yàgg te musique moom géej la ku ci ne mën naa tànk may sa morom tànk te du jeex moo tax gars yi bu kenn yàqamti musique di nga ko gis ku ko def da ngay def single nga def ko 1 an 3 ans du dem fenn nga toog soirée way benn affaire mu dem dëgg la te da ngay way bay bëgg a dee nga def benn affaire lu ñàkk fayda réew mi yëpp bëgg ko dëgg la del yow koy li am solo mooy liggéeyal denc rek liggéey denc moo am solo kon instant bi yaa ngi liggéey di denc du bari sax Baye Mbacke lu tax dégguñu la nga génne cassette nga génne kil album parce que album bi ñu ngi ci ñu ngi ci de parce que léegi album dafa yomb 4 titres ngay def soo ko defee mooy loolu nga commencé yor sa album mais tamit album na wax ci lu nit ñi xam album du kaf de single mën nga koo def nit ñi benn bëgg benn son mais album du ay kaf parce que man damay xool ci mag ñi quoi am na ñoo xam ne yàqamtigu ni ñu ngi liggéey ñi ngi ak seen album ba tey ñu ngi ko denc te génneeguñ ko mais lan moo tax loolu chaque jour dañuy gis parole bi gën a xew ñu def ko comme da nga ne léegi way comme sama question bii di ñëw rek way dafa war di yeete tey yedde comme ni ko sunu papa yi daan defee waaye léegi xale yi nag n'importe quoi la ñuy way wax dëgg yàlla nag ma wax ko rek te dee ay lu ne ngay dégg ci way wi comme yow da nga ne way day yeete di yedde léegi mayaan ñu beneen ñu xool waaw dañuy dugg sa doom sa nawle la rek xam nga doom moom nawle la waaw dañuy dugg foofu rek yedde mag ñi te xam ni doom mën naa doon lu ne dëgg la sa doom sa nawle la yow boo ko fonkee gis njariñ ci moom moo jariñ la bay sëriñoo waaw sa doom sa nawle la yow boo ko fonkee gis njariñ ci moom moo jariñ la
jur doom roy ma dem dafa ñaaw doom na la doom dem da ca for ba bu koy nampal da koy xool Fatou Seck sama yaay Seck daanaan sama baay tay ma way la yeela yanga noo taw daga tay ma way Sëriñ Ahmed Mbacké laay wayal bokkum doy Moodu Lo borom Fari laay wayal soxna Xadi Faal mooy sa yaay Mbacké borom Medine mooy sa baay bala kay sa bala maaram Sëriñ Ahmed Mbacké ey woo papa akayara Choli atale mujhe Moodu Lo Seri Khadija bokkum nay Papa Dudu Moodu Lo borom Fari laay wayal bokkum nay Afia le Sëriñ Saliou Diouf laay wayal borom Espagne dama lay wayal Siri ada, siri soxna Faat bàkk naa la ji naa la xanaa xamuloo ne sawari ñaan day jur kuréel lambe pexem di jëf lu ñaaw su la jiitoo ba sànk la may tul ma pexe noon sama caméra maan yaa ngi nii taxaw dina film ay waay man de bëgg naa leen ndeysaan ku ci mel ni Papa Amadou Fall daa dayloo Sëriñ Babacar Sey Bakare Garab Maar la dayloo Siri sama yaay sa yaaw doomu yaay per top laay wayal gone waa yeena gure ñaane ngay yee jam farit ma waaw tay ma way la daale daali ma daali daali ma daale daali daali ma daali daali Sëriñ Saliou laa dayloo borom jàpp ndalu xamba borom daaray lagan borom daaray umul xuraan laa dayloo ku ci mel ni Afia Siri Salamata dama lay wayal ku ci mel ni Guru dama lay wayal bokkum nay Sëriñ Saliou ku ci mel ni Alfo borom Belgique dama lay wayal immigré ngi daan daare immigré ngi daan daare immigré yaa ngi daan daare
yaayu baylaate dama lay wayal taalibe Sëriñ Bara lay wayal naago sama yaay bi yaa ma bëgg la ndeysaan ba si yaay jël gëtt na beenu meer ma dala di gëtt na beenu kër gi ñoo bala ma tey lay wayal yaay baylaan yaay moo yaay nabu waaw amee yaay seexi lay wayal yaay Useynu yaay Asan yéena doy la Sëriñ Bara Sëriñ Bara Sëriñ Bara ngeen doy loo Bara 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 waaw ne ko sa nawle la yow boo ko fonkee gis njariñ ci moom mu doy la de leen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane bay Mbàkke fi jaara ay waay ndeysaan waaw wax leen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane mu ba moo fi jaara waana rabi di neex na lu ko taxane bay Mbàkke fi jaara ne ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane Sinu TV moo fi jaara wax leen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane bay Mbàkke fi jaara waaw wax leen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane doomu Maria fi jaara wax leen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane doomu Maram moo fi jaara ndeysaan lay lay la nee leen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane doomu Pikin moo fi jaara waaw lay lay la waaw nee ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane doomu Yemal moo fi jaara neneen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane doomu Medine moo fi jaara waaw ndeysaan wax leen ko ayee daw rabi di neex na lu ko taxane doomu Maria fi jaara lay lay la Masha Allah. ni leen ko ayee ndaw rabi di neex na lu ko taxane doomu Maria fi jaara Masha Allah tey daal sunu émission bi dafa ala daw me ne woon naa leen lii mooy Chinu TV ndeysaan dañuy dem fekki ndaanaan wér na tubaarkàlla bëgg koo wane réew mi bëgg koo wane àdduna wërngal këpp xam nga ne xale bii ku dégg voix bii war nga koo war a mën a jàppale Baye Mbacke sànq dama la laaj lan moo tax kenn déggu la ci album léegi yow lan ngay wax artistes yu mag yi parce que nag ku la dégg dina xam ne moyen bi des na ndeysaan waaw li may wax rek Baba li may wax rek ñun moom jeune talent lañ te tamit gars yi xam nañ talent te xam nañ artiste
te tamit mënoo chaque jour ngay dëkk ci nit ni ko jàppale ma bu yàggee da nga koy soof. dëgg la parce que nit ki amul lu dul ku ko dimbali ñun ay jeunes lañ te ñu ngi bay suñu waar yàlla defaguñu moyen mais ñi ngi dem ak suñuy propre moyen am ñu nekk suñu ginnaaw duñu jàppale. ku ci mel ni papa Amadou Fall daf ñuy dooleel. barke Serigne Touba lu ñu soxla dañuy dem wax ko mu taxaw ci ndaak borom jindaa waxi noppi xam nga Xalifa Mbay mi ngi ciy jàpp xam nga Iba Sëy moom tamit mi ngi ñuy dooleel bu baax waaw Iba Sëy mi ngi ñuy dooleel bu baax a baax Fatima borom Paris waa diaspora sama groupe diaspora bi ñu ngi ciy jàpp fans club bi waa golf tamit ñu ngi ciy jàpp bàyyuñ ma benn yoon. mais yow rêvé nga ku ci mel ni Youssou Ndour wala Pape Diouf doomu Pikine la évidemment parce que ku wax golf di nga tudd Pikine wala Parcelles yeneen ak yeneen ndax yow ñooñu ñu ngi teg ci yow loxo wala waaw wala déet. gisaguma kenn de wax dëgg fa yàlla mais nag di woo Mariasine moom bëgg nga ko lool. maa ngi koy woo te dama koo bëgg xam nga lan moo tax ma bëgg ko. dama gis li muy defal lu baax nit ñi ku am métit mu ñëw faj góom bi dem. loolu man damay marqué ci artiste. te jeune la dëgg la moyen bi amagu fi. ñi ngi dem ak suñuy problème waaw voilà soutien de famille la fi mu ne nii loolu moom jarul sax wax samay projet yëpp loolu la su ma sañoon barke Serigne Touba sama famille moo fi gën. dëgg la ku ci nekk sañ nga ko. billaay wallaay wa taala mais nag yàlla defagul li gën te dina ko def. mais tamit ñi may àndal ñii mënuma gërëm sama bopp di leen fàtte. Basirou Mbaye mi ngi nii toog Baye Serigne Tama. man borom Tama ji laa àppoo fi mu ne nii. waaw parce que Baye Serigne dafa doon nit li muy tëgg da koy jox àkkam. dëgg la fi mu ne nii du man kese ma ay artistes yu mag day dem di dugal studio. ndeysaan ku ne koy woo mu lay dugalal. ndeysaan barke Serigne yàgg ci musique nag. Pape waneel ma sama borom Tama ji nga xam ne moom lu mu tamawul neexul. waaw mi ngi noonu. man kii laa bëgg tur bi nanati la sax. kii mooy Baye Serigne Bok Baye Serigne Baye Serigne Bong Bong. li mu Baye Serigne Bok Bok. waaw jeex na tàkk foofu wàcc na. parce que moom dafa am bàkk sax bu bees bu mu génne. waaye loolu ci kanam dina ko tëgg xam naa. waaye kii nag mooy Bass Mbaye son bu ñu def rek daanaka moo koy arrangé jàpp ci son yi nga gis fii yëpp. moom moo ko arrangé doon jëmm ju baax nag. dëgg fa yàlla moom nag yenn saa dañuy xiiroo ŋaayoo. mën nañu xuloo ay at. ndeysaan barke Serigne Touba. da laa bëgg. mais ndeysaan ki la bëgg rek la sonal. Baye Mbacke su ma nee Fat Diané lan nga may wax. ah kooku mooy sama yaay gën ci yaay bëgg ma am fu ma teg yërëm ma su ko neexoon mu may teg lu ne mais su ma naree def lu diis danaan bu ko def. yaay taawam. man maay caat bu góor jegewu ma sax taaw mais man dama bëgg teel a def sama bopp signé de famille. responsable ndax boo defee sa bopp responsable après doo sonn. parce que aventure bi ma génn naxuma quoi. tax na ma xam lu bari mën a am lu bari lu ma apporté daal day tax nga gën a gëm sa bopp gën a xam sa bopp. dëgg la moo tax man daal damay wax aventure baax na. yar na ma ci benn côté am melu ma woon nii man. Baye Mbacke sànq ba léegi maa ngi dégg nga ne ñun dañoo war a jàppale ñun jeune talent yi. mais Baye Mbacke yéen en tant que artiste. jamono ji nga xam ne ñu ngi waxi coronavirus. kaa yaa ngi gën a yokk. nit ñaa ngi gën a tiit monde bi lëmbajoo na mën naa wax loolu noonu. Baye Mbacke ana yéen lan ngeen volontaire defal ko seen waa gox. ban rôle ngeen joué ci coronavirus bi. waaw corona bi def nañ ci morceau sensibiliser nit ñi jël ay max maye Pa Amadou Fall jox ñu ko ñu may ko ñëpp maye ko fii lu mat ay 250 max ñu maye ko ak ay gel ñun loolu lañ mën dem ci suñu ñi nga xamante ne dañ ñuy jàppale ñu wax leen lii lañ bëgg ngeen defal ñu ko ñu defal ñu ko nag billaay wallaay wa taalaay Pa Amadou Fall gàcce ngaalaama li muy yóotu yàlla na ko jot. amiin. génneen ngeen son ci. corona bi waaw. coronavirus bi. way nañ ci waaw. sànq dama la laaj ma ne la nan nga gisee way léegi nii. waaw mais yow jàppoo ne coronavirus bii nii ñu ci bëri. dañuy way nekkuñu ay porte-parole dëkk bi. c'est-à-dire waxaluñu askan wi mais plutôt seen poste artiste léegi yi nii. parce que loolu dafa am parce que ñu bëri léegi seen poste lañ fi nekkal. kon yow d'accord nga ci artistes yi léegi la majorité ñoom ci seen poste moo tax ñuy wax. waaw parce que poste moom boo ko dee def parce que gis nga boo dee maasal nun gi rek. parce que ku fi nekkal sa poste tamit da nga koy wéetoo rek après loo am yow yaa koy wéetoo yow kase aar naxul kenn aar loo ci def dalay fay
barke Serigne Touba affaire yi buñ ko jàppee folklore wala ngay fo affaire yi di fo kii mënul yor clavier bii di fo daaw ba ren te amu ci xam-xam mënul nekk kii bongo la doon ñëw bay jouer clavier fowul. yëpp yi dafa pëcc xóode instant yi ku jug wax benn baat rek ñu ne la ah. déedéet parce que am na fu mu lay naxee. di nga dem ba ñu teg nga war a way di wax lu la neex gars yi dañ lay xeeb. kon way da nga ko war a tarbiyu da nga ko war a jàng. teg ko ci yoon bi nga fi toogee ba tey ay way ngay dégg. yu neex sax. te leer na bu artiste bu mag taxawoon nii ma ko wayee da koy raw xam nga li ma la kon affaire yi du fo buñ ko jàppee fo te léegi ambiance bi daa bari du xam lan la ñuy wax. dóor yi bari. di dóoraate nan ba loolu nanuy way génne paroles yi mu leer ci bopp nit ñi xam li ñuy wax lan la. kon yow Baye Mbacké su ma la déggee dafa xam nga nee nga sànq way da nga ko donn ci sa papa Seck Ndanane da nga doon way ci sa papa te tamit tubarkalla sa yaay gëstu naa ne dégg naa taasukat bu mag la. waaw wér na. sa yaay ku mu taxaw ci xewam law la ca xam naa ne doo doy. wér na. Baye Mbacké comme que way da nga koo doon léegi nii wax nga lu am solo kon yow way da nga koy mbapat da nga koy jàng Baye Mbacké fan nga jaar ba yegg si fii nii yow da nga mës nga feesal saal. wala da nga jaar ci ay xew wala ay mbapat nga daan way. ba yegg si fii nga yegg si. way naa mbapat way mariage bay bëggantee mariage moom dañuy way bay bëggantee bëgg ngoog tama moom daanaka mi ngi fi ci lépp lañ anniversaire lu ne bëgg ngoog tama yi du jeex saalu ravin dañ koy duy saal nongolo ba mu fees teel barki Serigne Touba. corona bi moo ko yàq mais ay see golf dañoo yëkkati xaalis bu bari fay ma ma war loon zeel soirée dama koy duy ba mu fees dell la poète almadi noonu dama koy duy escale fii dama koy duy ba mu fees dell. macha allah amoon na yeneen contrat yu taxaw yoo xamante ne mi ngi suma kanam instant bii nii. waaye di gërëm Papis Ndiaye ak Cheikh Anta studio boobu ñu ngi may jàppale bu baax. ndax dem fa di dugal yoroo dërëm ñun la ñëwal dafa neex. kon yow ñu ngi lay jàppale am na ñu nekk sa ginnaaw. am na ñu nekk ci ma ginnaaw mais damay woo opportunité ñu ñëw. ñi nga xamante ni borom doole lañ. sama yaay Néné Tall ministre de la jeunesse mi ngi sama ginnaaw di ma jàppale. mi ngi sama ginnaaw di ma jàppale bu baax a baax a baax a baax. Fatou Dieye moom tamit dama koy gërëm moom mention spéciale ak da baax ñooñu mënu ma leen a fay ndax nit ki la jël di la booleeg nit ku am doole ni ko jàppaleel kii kooku mënoo koo fay. déedéet mënoo koo te fay. ñun ay jeunes yoraguñu. mais yoraguñu ñu leen gaañ mais dañ ñoo war a teg loxo. bul am talent bul am nit du mu am talent. corona bee ngi daw ñi ngi lekk ñi ngi naan ñi ngi am xaalis. kon yow da ngaa toog sa commune rek daal di ànd ak sa dignité. di liggéey teg ci bu ñu jógee fii nii dañuy séy ji. moom laa bëgg a questionner léegi Baye Mbacké yow à part musique bi ci ban activité nga nekk. à part musique maa ngi samay business yu sew. yan business maanaam. maa ngi samay business rek business yoo xamante ni moom samay vie privée bopp la yoo xam ne maa koy def di ci sant yàlla na bu baax. kon mën naa jàpp ne Baye Mbacké moom artiste kese la amul métier liggéeyu defu dara. defuma dara man damay xëy musique laay suivre defuma su ma xëyee nelaw yeewu comme nii corona bi demee nii. am sama programme dem gérer jàppaat sama ruq. kon dara da Baye Mbacké moom ab musicien la ab xale boo xam ne bàyyi na léppam ci àddunaam daal di jublu ci musique bi gone gii nag ku ñu war a jàppale la Baye Mbacké ku la bëgg a contacter bu amee xew ci ban numéro la mën a woowee. numéro yi bëri na. ndax sama numéro ménageur mi ngi fi. sama numéro a ngi fi mais dama lay jox numéro yoo xamante ni tey jii moom ngay contacter. boo ma woowee doo ma jot. ndax boo ma woowee beneen numéro ngay jot. damay joxe sama numéro ménageur mais sama numéro moom da ngay def 77. 660 59 51. répétez le numéro bi pour ku la bëgg a woo. 77. 660 59 51. numéro boobu boo ma woowee da ngay jot ménageur bi direct. balaa question bu mujj bi nag xam naa Baye Mbacké dañuy may benn 2 minutes wala 3 minutes rek ñu daat koy tàggatoo après nga daan ñuy wax sa projet. waaw acca mën naa ne. lépp mën a nekk.
génnee wax ci waraat yaay nga ñëw ci yow lii dafa ñaaw xaritoo jafe na ay xaritoo waaw waaw jafe na xaritu léegi si dangay toog ak sa waay wax ko yaay xoolu ko waaye su génnee wax ci waraat yaay nga ñëw ci yow lii dafa ñaaw xaritu léegi ana moo waaw jamono ay jamono nekk si yàqu na wóolu wóolu jafe na waaw wóolu nit jafe na waaw ndeysaan wóolu nit jafe na waaw dangay toog ak sa waay nga wax mu wax yaay booyo nga wóolu ko wax ci waraat yaay ba ñëw ci yow lii dafa ñëw lii dafa ñëw àndandoo léegi yaay dafa ñëw ku ci mel ni Badaat Badaat loo yaa ngi may dooleel Badaat si première dame borom ci ma xalaay wayal bopp tey ñàkkat dama lay wayal Badaat sa yaay dara ñeena li ñuy naan di gerte yaa ngi teew anta siri musa dama lay wayal yor siri alaaji ndeysaan ndeysaan day siri mandaake waawa adi siri ablaay waawa aje fajani sa yaay aji taan waawa sama dombalaay wayal sama mbakki laay jiino maramo yanga no taw daga ndeysaan wëral du dama say may ni baamaan sekk daanay seen baay Fatou Diané mooy seen yaay booy ay jaara sama rakk jee waaw waaw aye dama koy ko ñaaw ay waay lii dafa neex lii dafa neex adana ma ci ko yo ci garam la do adana ma ci ko yo anda siri musa kay wa baba sama jeeg yaa ngi nii waaw waaw ndeysaan anda siri musa laay waya day siri mandaat laay waya adi siri ablaay laay waya dana siri bay bay laay waya dama siri makano mais non siri la boora buuru jare mbokk day naaw faas naay woo aka day loo sëriñ Babacar Sey bakare drap marat mook ma jaam ma penda ma te penda waa police sara laay waay
sama caméraman tey nag yëpp yi dafa ala daw me tey mën naa ne danoo dem Ngéwal sant danoo dellu suñu kër maam Ngéwal xale bi lim fi way nga xam ne talent képp la feesle xale bi li mu fi way tubaarkàlla avec une très belle voix mën a way lool ma bëgg nag réew mi ngeen daat koy teg bët daat koy teg loxo artistes yu mag yi ngeen jàppale ko Baye Mbacké from Golf Sud xale bi nga xam ne wax dëgg yàlla ci début bi wax naa ko mu ngi tocc banlieue wu Ndakaaru xale bu toll nii law la cat macha allah di feesal ravin saal bi boo fi tudd Baye Mbacké mi yàgg na koo feesal. di nuyu tamit waa diaspora bi yëpp. waaw xam naa ni moom yow moom nii nga tëjee nii ne xam naa doo doyal ci way. déedéet waaye nag. boo seetloo sax tey sama début dama ne dañuy ñëw à la découverte d'un artiste Baye Mbacké ma bëgg nag réew mi ñëpp xam ko. boo gisee sax tey question yi tarul question yi bariwul juste dama bëgg rek ñu découvrir baat bi. xam yow a kan. ñu daal lay jàppale ndax li nga wax sànq rek musiciens yi dofuñu ku ci mel ni sunu papa Youssou Ndour bu déggee lu neex lii ku ci mel ni Papa Thione Seck bu déggee lu neex lii xam nga ne war na naa war a mën a teg loxo jàppale la. ndax na xale yoonu ndaw dafa metti en plus mu gaawul nga nekk soutien de famille nga war a am ñu la jàppale loolu tamit parce que ñoo bañ ci tollee dañ leen daan jàppale. moo tax ma bàyyi la nga wane baat bi daal di way ñëpp xam nag kan mooy Baye Mbacké Baye Mbacké lu neex du doy bu ñu sañoon dañ ciy toog ba fajar daal di way léegi dama bëgg nga tàggatoo daal di gërëm ñi nga war a nga gërëm ñi nga bëgg a gërëm. waaw li may tàggatoowee rek di gërëm sama yaay ak ñi ma dëkkal kër Ngéwal gi ma yeewoo fii sama kër maam mënuma leen a fay ndax tey jii nii ak a neex man nekkoon sama kër papa di nuyu sama doom baay yëpp Plan Jaxaay di leen nuyu ñoom ñëpp ñoom tamit ñu ngi may suivre saa su ne bëgg ma lool tamit am fu ma teg donte maay caat sax mënoon naa mel nu ma neex waaye nii ma mel rek doy na duñ ci yokkee ci cere dolli ñeex day gën a saf rek waaye nag di wax ni gars yi lu ñëw doyut di ko waat waa Golf yëpp waa banlieue waa Las Palmas di woo Khadim Ndiaye ñu ngi lay woo waaw ñu ngi koy woo moom xam naa ko bu baax Iba Sëy ñu ngi koy woo di woo ndaak borom jindaa Couture ñu ngi woo ñëpp ndax instant yi soxla nañ dimbal lool yalwaan nu kenn nag dagaanu nu kenn mais damay bañ ñu dem ba ci biir mu neex lool nit ñi bëgg a ñëw bu boobaa tamit da nga naan artiste dafa yëg boppam te yëgul boppam day gëstu ña ko daan jàppale ba mu méttee liñ naan xale lebala rek xale du fàtte billaay comme noonu rek laay waxee saa su ne benn jeune talent bu toog la l'avenir de la banlieue ñi dañoo ñëw naan l'enfant man ma ñëw indi l'avenir
de la banlieue l'espoir de la banlieue. waaw kon Baye daal mi ngi nii. Baye di daal gërëm mi ngi Balla Gaye 2 doomu golf doomu Géejawaay Sa Thiès di gërëm waa arrêt bi golf ñëpp di wax ne tamit di gërëm fii ma ko defee muy sama kër maam ji di gërëm ñeeño bala mañ sa yi bëgg ma lool ku ci mel ni Tàndaagu yaayu Baylaat Nabu Diouk Fatou Gissé soxna Ami di gërëm ñëpp daal barke Serigne Touba ndax Cheikh Anta tam ñu ma ko bañ a ñàkk gërëm studio Papis Ndiaye di gërëm Balla Gaye 2 Khadim Ndiaye ndaak borom jinda ku siti daal libaas maa ngi koy gërëm di gërëm Modou Mbaye tamit doomu Alaaji Bekaay macha allah xam naa ne moom bu ñu toppee ngërëm yi fii la ñuy des fàttaliwaat ñu numéro bi rek ñu daal di tàggatoo waaw numéro bi dañ leen koy joxaat rek 77 la 660 59 51 numéro boobu boo ci wootee doo ma jot moom keneen ngay jot waaye nag su fekkente ni kii soxla na ma urgent dinañ ma woo ni ma diw moo la yoo macha allah am na solo fii la ñu ñëwoon tey ci Golf Sud seet si benn ndaanaan def à la découverte benn ndaanaan avec une belle voix sincèrement nekk géwël pire nag doon doomu géwël pire doon na ay way mën naa ne doon ne ko ci baayam doon na ko ci ndayam ndax sànq nee naa ko yaayam lu mu taasuwul rek neexul papaam tubaarkàlla sekk ndaanaan ku ko xamul it mës ngaa dégg turam Chinu TV nag mu ngi nii dañuy dem fekk seeti benn ndaanaan daat koy génne wane ko réew mi nag te ku ñu war a xam la ndax nag xale bi mën na woy lool macha allah te di ko teg ci gaam c'était tout pour votre émission balaa may tàggoo sax damay gërëm sa manager ndax nag ba ma ko woowee téléphone daf maa yombalal liggéey bi lool ne ma Ndey yow yaag Baye Mbacke ay mbokk ngeen bu la neexee sax nag heure bu la neex mën ngaa ñëw jéeri ngoone borom daat boobu sama ndijaay sax laa koy woowee ndax moom sama yaay boo ko sant kontaan naa bu baax Khalifa Mbaye yombal ngeen ni loolu gise bi di leen jox nag dig daje ci yeneen i ndaanaan ak feneen ak feneen Chinu TV moom nii rek la waaw mais tamit damay gërëm fii Ara moo ma ko génnee Ara borom couturier bu mag bi nekk fii chéri Cheikh ñawal ma ba mu rafet jox ma ni ma solal kooku mënu ma koo fay ndax kat am nañu ko war a def de waaye nag moom daa xool lu mu rafetee rek mu defee noonu ñawal ma ba mu rafet nii lii ma sol xam nga ni lii rafet na rafet goo xamante ni macha allah yëfu ndaanaan sa bula blanc baax na waaw sàcc ko bula bi ci suuf gis nga noonu laal lee neew mi ci suuf waaw muy wàcc mënul ñàkk waaye kenn du bàyyi sëriñ bog-bog mi xam naa moom laay bàyyi mu tëj moom lu bees li mu créé bàyyi sëriñ bog-bog faaw mu tëjee ko émission bi toj mbokkum Ndey Basiru Mbaay léegi bàyyi da ngay dugg ci sa kii rek may ma tuuti waaw yokku cere dooli ñeex comme ni mu ci tegaat léegi rek daal di gërëm ki ka ñawal waaye di leen jox rendez-vous comme ni ma waxoon sànq rek à la très prochainement ci yeneen i feem ak beneen i ndaanaan nee naa leen Chinu TV du ñëw rek ci célébrité yi mën naa fekk sax ab keneen ki nga xam ne dafay jàngum métier wala dara bëgg ku ko xam nag ñu dem wane ko ba réew mi ñëpp xam ko di leen jox rendez-vous à très bientôt ci seen site internet bii ni Chinu TV ak beneen ndaanaan Baye Tama bok bok big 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 bok bok big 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 bok bok awuma nema bok bok xar yaa ngi ni mais ne leen xar yaa ngi ni mais bok bok Bye.